Ndeye Khady Ndiaye lii nga def nii pour yow Ousmane Sonko nga ko def wala sa bopp nga ko def ah gisuma loolu de ba xam ndax yow Ousmane Sonko nga doon yàq wala da ngaa exposé sa jikko ci réseau yi gisuma ne Ousmane Sonko nga doon yàq de man sama gis-gis mooy da ngaa won Sénégalais yi yow yaay kan da nga leen won sa vrai visage. En 2021 journée mondiale de la femme kan lañ ko mayam Ndeye Khady Ndiaye lañ ko mayam lu tax dafa wane woon soi-disant benn ngor wane benn dignité wane benn flag fayda wane daal lu riis ba ñu jël bésu jigéen ñi joxuñu ko Adji Sarr de déedéet Ndeye Khady Ndiaye lañ ko jox tey adduna wëlbatiku na ba Adji Sarr gën Ndeye Khady Ndiaye ça c'est grave Ndeye Khady Ndiaye sa waxu démb ak sa waxu tey bu wutewee rek yow la ñuy xoolaat yaay kan Ousmane Sonko nag ku ne xam na ko lil sis man mosuma faral Ousmane Sonko fenn déedéet mais gis ngeen réalité dañu koy wax dañuy wax dëgg rek te yàlla tax Sonko ñi ko topp nii nit yi ko bëgg nit yi topp Ousmane Sonko nii dinañ bàyyi Ousmane Sonko de mais xam nga lan mooy tax ñu bàyyi Ousmane Sonko Ousmane Sonko toog ci boppu réew mi échec loolu mooy tax ñu bàyyi Ousmane Sonko ay waxu falaa taxul ñu bokk de lii dafa leer mbëru politique bu nekk song na fi Ousmane Sonko mbëru politique bu ne song na fi Ousmane Sonko teewul ñi ko bëgg di ko bëgg ba léegi dafa am lu ne ci suufu loolu xam ngeen lan parce que adduna nii dafay baax nga jékki-jékki def rek liir live way Ousmane Sonko daa am yu mu teg yoo xam ne moo tax nit ñi jàpp ko benn Ousmane Sonko dafa fekk ay xale yoo xam ne xamuñu dara ci politique li jëntewuñu woon politique bu njëkk mag yee ko daan waxtaane mairie sax daaw ñu ci wax paa yi ñoo ci daan wax la majeure partie mairie élection moo daan jot nga ñëw naxee leen ay mbuusu macaron ni ñu ñëw fotel Ousmane Sonko fekk xale bi nga xam ne bu njëkk xam nga lan lañ ko daan sant jàngil boo jàngee jàng ba jàng échec util métier boo wutijee métier loolu moo la ci mën a génnee xale deful woon boppam ci politique gëmul woon ne politicien moo koy mën a doxal ay mbiram Ousmane Sonko ñëw fekk jeune boobu mu toog mu ne ko président bii ñu teg ci kaw moo la teree dem kii moo la teree réaliser say rêve parce que dafay fekk jeunesse boo xam ne tukki la ñu gëm jéem a xool nu ñu tekkee jeunesse bu bëgg tekki la fi fekk mu gëm loo leen ne seen ñàkk a tekki bii nii kii ci kaw moo leen ko xaj jàppale leen ma ñu xeex ko jëlee ko fi ma def ngeen tekki su boobaa di ngeen bàyyi naar bi di ngeen nii di ngeen naa ndax projet laa indi xale yi gëm ko topp ko xale yooyu tey nekk ci biir politique moo waral émeute am moo waral xeex am moo waral toj am saccage am lépp am ndax ay xale yu amul mentalité de grandeur ñoo nekk ci biir politique bi di gunge Ousmane Sonko benn. deuxième Ousmane Sonko am benn public boo xam ne nii c'est une jeunesse adolescente doo ci génnee étudiants yi doo ci génnee élèves yi doo ci génnee ndongo daara yi ak keneen Ousmane Sonko ñëw gëmloo leen projet gëmloo leen benn affaire ci biiri waxam ak ci image am à travers son image ñu gis ko gëm ko yàlla roof ci ñoom cofeel ñu bëgg ko di ko gunge ñooñu li ñuy xaar ci moom lenn la mooy mu doon président échec am na benn mbooloo boo xam ne troisième âge lañ ay mag lañ bëgg Ousmane Sonko wóolu ko ndax lan fekkee démb fekkee tey xam luy système Ousmane Sonko ñëw ne leen système bi laa bëgg a changer ñu daal di koy gëm topp lu analyse la ok wante nag ñoom ñett ñii ñëpp bëgg Ousmane Sonko dafa am erreur ñu def mooy ban dañoo fanatique ci waay dañ ko bëgg dañ ko fan Ousmane Sonko mbooloo mi ko topp dañ koo bëgg ndeysaan erreur bi mooy politicien la waaw am na ñu ne du politicien nit la moi je suis d'accord Ousmane Sonko du politicien nit la ok mais nit la buy politique alors la politique a ses réalités yoo xam ne boo nee cëpp ci biir moo lay sangal boppam solal la mbubu boppam def si yow jikko boppam ne la doxalal loolay politique kon donc Ousmane Sonko est possédé depuis longtemps par la politique. politicien nag kenn du ko bëgg politicien kenn du ko fan politicien kenn du ko gëm dafa yooyu la nit ñi di def ndax politique a ses réalités yoo xam ne boo nee cëpp ci biir da lay modifier jox la ko politicien bàyyi ko ba mu liggéey nga nangul te yow mi nga xam ne yaa topp ci ginnaaw politicien bi lii laa lay conseillé politicien même boo ko jàppale ba mu toog ci kaw donkaas bi sax laa la retournel doon opposant di ko surveiller xool li nga ko dénk nan la ko yore loolu mooy dëgg mais politicien noo koy faawee di ko bëgg di ko gëm naan à vie nga dégg ko naan Macky à vie nga dégg ko naan Sonko à vie nga dégg ko naan diw à vie loolu du yoon Ndeye Khady Ndiaye nag lii nga def nii du dara lu dul yàb la sa bopp
du dara lu dul fontoo sa bopp du dara lu dul wan nit ñi ne gëmoo dara ndax lii nga def nii mooy wane ne yow waaba jiba nga mu ngi wane ne yow gëmoo dara mi ngi wane ne démb dafa am lu taxoon ngay wax man nag lenn laay wax ci gouvernement bi gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye mii ay mbiram maintenant lu ñu war a jóg la ndax les 87 morts loxoom génnu si waaw elle était complice raison pour laquelle 87 morts causé wu kon yow am nga loo xam war a teg ci table ji te waxoo la nga xamoon war ko teg ci table ji waxoo ko est-ce que xam nga ne sa ñàkk a wax boobu nga ko ñàkk a wax moo waral 87 nit dee Ndeye Khady Ndiaye dugal nga sa bopp de dugal nga sa bopp yàqoo Ousmane Sonko sa bopp nga yàqal wallahi azim sa bopp nga yàqal